Kay déglu kàddu ci Joola kay déglu kàddu ci Pulaar kay déglu kàddu ci Séeréer kay déglu kàddu ci Wolof. salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen nuyu bu baax ci turu aji sax ji borom yërmande te di sant yàlla bu baax bàyyi suñu borom Yesu Christ mbokk yi di suñu borom ak seen borom mbokk yi te di gërëm yàlla bu baax bi nga xamante mi ngi ànd ak ñun bis bu nekk te di ñu may jàmm mbégte ak dund gi ñu may bis bu nekk mbokk yi te mbokk yi gannaaw ni ñu ko sóoboon ci njàngalem chrétien waaye tamit sóobu ci dund chrétien muy dund bu am solo ndaxte dund bi yàlla woo dafay wuute ak dund bi nekkoon démb kon mbokk yi ñu ngi nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy déglu saa su nekk te di ñaan yàlla dimbali ñu bañ mën a dox ci kàddoom bis bu nekk ñu mën a xool niiraa suñu dund jooyante suñu dund jaar la ko ci kàttanu xel mi sell mi ndaxte moom rek moo ñuy may doole mbokk yi. kon tey jii bëgg nañoo jeexal suñu njàngale mu jëm ci dund chrétien te njàngale mi ñoo danañu sóobu ci ñaan waaye tey bëgg nañ koo jeexal ak maanaam laaj bu mujj bi maanaam lan moo war a nekk doxalinu chrétien ci lan la war a sukkandiku ak nan la war a doxalee dundam ak naka la war a dundee mbokk yi maanaam lan moo war a nekk suñu doxalin en tant que chrétien mbokk yi ci lan lañu war a awale suñu dund wala doxal suñu dund mu jaar ci mbir bu mbokk yi ndax kàddu yàlla ci bopp daf ñu jiite ak di ñu wax naka lañu war a doxee moo tax tey ji dinañu gis ñaari mbir nit ki dox ci nafsoom ak nit ki nga xamante ni dafay topp xelum yàlla. kon nañu jàng ci lu Pool wax ci ndaw li Galaat saar juróom aaya fukk ak juróom benn mu ne li ma leen di wax mooy lii dundee leen ci xelum yàlla kon du ngeen topp seen nafsu. Pool nee na li ma leen di wax mooy lii laa leen bëgg a jottali te kàddu yi laa leen bëgg a yëgal mu ne dundee leen ci xelum yàlla mbokk yi te nit kii dund ci xelum yàlla dootul nafsoom dootu ko mën a jiite waaye dootul dundati ci nafsoy boppam wala coobare boppam lu ko waral ndaxte kàddu gi ne na suñu nafsu dafay juuyoo saa su nekk ak bëgg-bëggu yàlla dafay waroo saa su nekk ak li xel mi sell mi bëgg ñoo jiite ak di ñu joyante saa su nekk ndax nit kii topp nafsoom dafay matal jëfu yaram rek wala dafay def bànneexu boppam ak li mu xalaat jàpp ne dund boobu baax na ci moom wala ñoŋ na waaye nit ki topp xelum yàlla mooy ki dundee coobare yàlla ndaxte xel mu sell mi nekk fi lu dul xamal ñu coobare yàlla waaye tamit jiite ñu ngir ñu mën a dund bi nga xamante ni moom la yàlla di xaat ci ñun. moo tax mbokk yi am na ñaari mbir fii nit kiy dund ci nafsoom ak kiy dundee ci xelum yàlla bokkuñu parce que kiy dund ci xelum yàlla xel mu sell mi daf koy jiite xel mi sell mi daf koy jiite ci lépp dafay am jàmm ci lépp waaye tamit xelam dafay ànd ak dal ak xolam dafay ànd ak dal lu ko war ndax dafay bàyyi xel bu baax ci xel mu sell mi dafay bàyyi xel bu baax ci coobare yàlla du rek kuy dundee ci nit ki lu ma yëg rek laay def wala li ma bëgg rek laay def mbokk yi. kon bu ñu bëggee neex yàlla wala suñu doxalin màggal ci yàlla xel mu sell mi rek moo ñu mën a jiite mbokk yi ci mbir yooyu moo tax ndaw li Pool wax ko ne dunde leen ci xelum yàlla kon du ngeen topp seen nafs ci ñaareel ba saar ay juróom fukk ak juróom ñaar wax na ndaxte sunu nafs am na ay bëgg-bëgg yu méngoowut ak xelum yàlla te xelum yàlla itam am na ay bëgg-bëgg yu méngoowul ak suñu nafs ñoom ñaar dañoo juuyoo ci bépp fànn ba tax lépp lu ngeen bëggoon na def du ngeen ko man mbokk yi kàddu yi leer na ndax suñu nafsu dafa juuyoo ak li nga xamante moom mooy xelum yàlla waaye tamit xelum yàlla li ñuy jiitee saa su nekk dafay juuyoo ak li nga xamante moom mooy suñu nafs ba tax ñoom ñaar maanaam mënuñoo ànd déedéet mënuñoo déggoo faaw nit topp xelum yàlla mu jiite ko coobare yàlla wala mu topp nafsam mu jiite ko ci bëgg-bëggam ak li nga xamante moo ko neex mbokk yi. kon lii mooy tëj suñu njàngale mbokk yi di ñaan yàlla barkeel ñu ci ponk bi nga xam ne gis nañ ko muy dund chrétien yàlla dimbale ñu ba ñu man koo dund sukkandikoo ko ci kàddoom rek ak dund ñaan
ak ñaan kàttanu xel mu sell mën ñoo jàppale mbokk yi ndax bu dul moom daara du dem mbokk yi ne leen yàlla barkeel wéyeen dem YouTube ngir abonné déglu kàddu yàlla gi mbokk yi jërë ngeen jëf ba benn ñoon